فاز مولدا جلا بخير ناس بالقلا وتتقبل قدمي مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم تحسيم بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معاصم فمن يعص مولدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا barke borom Touba bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki yi nga xam ne yéenay topp seen télévision Touba TV ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñoo ngi jiital ci nuyoo ak ziyaar yi saahibul fadila alxalifatu al cheikh Mouhamadunil Muntaqa di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi te defal ko ak wér ba mu mottali yéenam ca liggéeyal xaadimu rasul di nuyu bu baax mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi fépp fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci biti réew noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di nuyu bu baax tey ziyaara kilifa ak barab bi di jëwriñu sëriñ bi ci diwaanu Dakar jëwriñu Alaaji Mbàkke di ko ñaanal suñu borom sàmm ko defal ko tawfiq waaye équipe bi nga xam ne it ñoom la dénk liggéey bi ñu di ko saytu ak di ko sàmm ñoo ngi leen di nuyu bu baax tàmbalee ko ci directeur sëriñ Pape Diène jaar ci sëñ Fodé ñëw ci caméraman yi ba ci Serigne Ñaay Fay mi nga xam ne moo taxu ci caméra bi mi ngeen mën di jàkkaarloo ñun ci jumtuwaayu xarala yi mbokk yi ni nga xamante ne ji lañ ko fas yéene ànd ak yéen muy diiru weer wi nga xam ne ci la ñu nekk fii ba ñuy àgg ci bis bu tedd boobu nga xam ne mooy fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awal muy bi nga xamante ne ji mooy feeñ jamonook alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na lawlaahu lam yaxliqil mawla xaliqaat bu dul woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla du bind dara nga xam ne lépp loo gis mu amuk leer mi ngi bàyyikoo ci leeruk sang bu tedd boobu alayhi salaatu wasalaam nuurihi kulla nuurin shaatian bi thana nuuru nujumi wa nuuru shams wal qamar nga xam ne sallallahu alayhi wa sallama leeram googu Sëñ Tuubaa nee na mbooleem leer yoo gis muy saatagaay di jolli di tambambalu xamal ne mi ngi dottikoo ci jëmmi leeru sallallahu alayhi wa sallam xattaa sax bàgg ci leeruk biddiw yi bàgg ci leeruk weer yi bàgg ci leeruk jant bi ñoom ñëpp man nga ne kon nekkete fi nu jële courant ba man di jox nit ñi liñ soxla ci ay xeet leer ñu ngi ko tànge ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne moo di sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne nag jëmm la joo xam ne Sëñ Tuubaa nee na muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma madaawa abadan laa yaati maanaam jëmm ju mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab kemam mësta am ca ña wéy waaye ñii ñëw itam ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ca am waaye di jëmm joo xam ne sëñ bi nee na muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jam'an wal hadaaya muxniya nga xam ne jënd jëmm la joo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo raw ñaar ya moo raw mbooloo ya moo raw addiye ya nga xam ne ay way woomal lan muy ay alal ak yu mën di doon jëmmi sallallahu alayhi wa sallama tiim na leen sëñ bi nag daal di ci wax ne jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day nabiyuna rasuluna al muxtaaru ala al xiyaari kulluhu muxtaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu yonent bi nga xam ne moom la yàlla soloo waaye mooy sunu ndaw li nga xam ne moom la yàlla yónni xam nga nabiyu mursal dafa am nabiyu kese am nabiyu mooy koo xam ne soloof na ko joxes na ko xam-xam bi nga xam ne am na xam-xamu bu yonent bi waaye nag kenn joxu ko autorisation amul ndigal ci woote kooku nabiyu képp la waaye nekkul mursal nabiyul mursal nag mooy ki nga xam ne dañ koo soloo jox ko xam-xam bi ba noppi jox ko ndigalal demal nga woote ji kooku la ñuy wax nabiyul mursal moo tax fi ne boo xoolee mursaluuna yi ñi nga xam ne ay anbiya ul lañu ba noppi nekk ay mursaluuna ci biir boo xoolee seenub lim ci 313 rek lay toll wa adadu rusuli jiimun summa yaa baadahuma muhmal chinin fa yaa nga xam ne boo boolee seenub lim Sëñ Tuubaa nee na
jiimun summa yaa baaduhuma muhmalu siin wuñ neenal xam nga mooy siin goomu di tomb bu ko defee day taxawaayu jayshun nga indi yaaga ak jiim gi muy jayshun boo boolee seen lim muy 300 ñooñu mooy ñi nga xam ne jox nañ leen xam-xam bi ba noppi boole ko ndigalal dem leen woote ci. bu dee ñi nga xam ne nag dañ leen a jox xam-xam bi te wooteloowul leen boo boolee yonent yëpp nag amma jamiul anbiyaa wa rusul fa xakkadun min ulufi yaa rajul ñëpp nag moom téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeent lañ mooy ñi nga xam ne jox nañ leen xam-xam bi ñëpp waaye ci téeméeri junni yi ak ñaar fukki junni yi ak ñeenti junni yi ci la yàlla seppi ñetti téeméeri fukk ak ñeent ne leen yéen a am ndigalal dem leen woote ci. moo tax Cheikh Abdou Lahad ma nga xam ne ko amul dégg la daana wax ne nabiyul mursal moo fi jóg waaye mursal du fi jóg ndax képp koo xam ne yaa ngi wax ak saw nit naa dama nañu ne Cheikh Abdou Lahad ne boo ko yëgee boo ko yëgut mursal nga ci ñoom. kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daa boole mantoob nabiyu ak mantoob mursal nabiyul mursal la yàlla jox na ko xam-xam bi muy soloo na ko waaye yàlla jox na ko ndigal muy doxal woote ci. moo tax sëñ Tuubaa ne al muxtaar sallallahu alayhi wa sallam mooy al muxtaar mooy kan ki nga xamante ne ji tànneef na ko ixtaaru muxtaaruhul muxtaaru kammalahu faxtaaruhu waxu muxtaaru nu muxtaar nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam na ko Cheikh Ibra Diop almachandi yi doon waxee ca wax ja ci biiri tànneef suñ borom tànn ko ci ndax wax naa la léegi téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni sallallahu alayhi wa sallam bokk ci seen biir wax naa la ñetti téeméeri fukk ak ñett ñi yàlla solo sallallahu alayhi wa sallam bokk ci seen biir ñetti téeméeri fukk ak ñett yooyu muy jayshun yàlla tànnaan na ci ñaar fukk ak juróom sallallahu alayhi wa sallam bokk ci seen biir ñaar fukk ak juróom yooyu yàlla tànnaan na ci juróom muy ulul azmi rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima yaxfir zunubi wakfini rajima wa kun bi musa wa bi jaahi isa waqiyani dunya wa uxra busa wa bi muhammadin rasulullah alayhi xayru salawatullah nga xam ne ci biir juróom yi yàlla tànnaat yonent yàlla nuux yonent yàlla musa yonent yàlla ibrahima yonent yàlla isa yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëkk nekkaat ci seen biir mu defaat beneen nag boo xam ne kenn ka nga xam ne moo génn muy sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal mooy almuxtaar mooy ki nga xamante ne ji dañ ko tànn ci biiri tànneef ñu tànn ko ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doon koo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo tànn fu ñu ko tànn nag Sëñ Tuubaa ne alal xiyaar yi ci biiri tànneef maanaam suñ borom fekkut loo xam ne lenn rek da caa baax mu juqi ko waaye daa fekk lépp baax mu jël la ca gën a baax noonu la sallallahu alayhi wa sallam mel alal xiyaar yi kulluhum ci biir tànneef yi ñoom ñépp nag nga xam ne ay tànneef lañ yonent yàlla Nuux ni mu baaxe yonent yàlla Isaa ni mu baaxe yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Muusa ñooñu niñ baaxe ak niñ selle ak yeneen yonent yi nga xam ne seeni naataango la ñooñ ñëpp daje sallallahu alayhi wa sallam ñu tànn ko ci kon nañ ko tànn ci biiri xiyaar waaye nag alal xiyaar yi ci tànneef yi kulluhum muxtaaru tànneef yoo xam ne ñoom ñëpp ay tànneef lañu saa allazi l amru lahu wal xalqu an laa yakunu kan nabii xaluqu sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa dafa wax ne soob na sunu borom mi nga xam ne mooy borom mbir yi ak mbindeef yi ku mel ni sallallahu alayhi wa sallam yàlla dutu ko bind loolu moom soob na yàlla ba noppi nga xam ne shaa la sëñ Tuubaa jëfandikoo nga xam ne verbe fi'lu maadi la utilisé muy loo xam ne passé na maanaam daa soob na yàlla ba noppi moom mi nga xam ne mooy borom mbir yi innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun nga xam ne lu mu ne na am mu am lu mu ne lu am du am mooy def lu ko soob fa'aalu lima yurid googu nga xam ne suñ borom am na ci accès am ci sañ-sañ nu ko neex jëfandikoo ko moom borom fa'aalu lima yurid nag moom la soob duutul bind ku mel ni sallallahu alayhi wa sallam te xoolal suñ borom ni mu mën a bindee nga xam ne huwal xalaaqul alim mooy bindaa kon bi nga xam ne lu ne bind na ko mooy alfatir mooy aji fent ji lenn lu ci nekk rek suñ borom créé na ko fent na ko bind na ko mel na ko lu ko soob waaye sallallahu alayhi wa sallam mi daal sëñ Tuubaa nee na yàlla daal soob na ko duutul bind duutul créé duutul sos lu mel ni jëmm ju tëdd ji nga xam ne moo di sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi war ni wax ne anna yasukku ahadun fi kawni rasulina al muxtaari fawqal kawn waaw ana kan mooy ki nga xamante ne ji mooy sikki sàkka
ki nekkoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw ñëpp ana kan nag mooy sikki sàkka ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kaw ñëpp moo jiitu ñëpp nga xam ne lu ko sëñ Tuubaa wax xadamta bi taqdimil ali ya rasulana wa xustal ula ya nasir al xaq bil xaq yow de yaa jiitu xadamta jiitu nga yow sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi sallallahu alayhi wa sallam moom jiitu gi mu jiitu ana ci ban façon la jiitu ana kan moo ko jiite sëñ Tuubaa ne ko bi taqdimil ali ci jiitalu aji kawe ja ci jiitalu aji màgg ja muy sunu borom subhanahu wa taala ma nga xam ne kum jiital jiitu nga ba faw te duutu des ginnaaw nga xam ne kon nag bi taqdimil ali ci jiitalu sunu borom mu kawe ma sëñ Tuubaa ne na ko ca nga jiitoo yaa rasulana yow sunu yonent bi léegi nag waxustal wala kon laq nga kawe ndax suñ borom mi nga xam ne mooy al ali di aji kawe ja moo la jiital ci jiitalam kon waxustal wala laq nga kawe yaa nasir al xaq bil xaq yow bi nga xam ne yaay dimbali dëgg ci kaw dëgg moo tax sëñ bi ne sallallahu alayhi wa sallam day xul qaddamaahu fawqa kulli raqaba min hustaar al ghurr kulla man qaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ndëggoom lu tedd lu sell la teg ko ci doq képp kuy góor yàlla képp ku rañaan képp ku xëy képp ku gontu képp ku fa jëm ci yàlla ak noo fa jëm ci yàlla sallallahu alayhi wa sallama tànkam bu sell ba ma nga ca sa doq fare na la kaw ndax ca la yem sëñ bi ne déedéet min hustaar al ghurr kulla man qaba gaa yu baax yu tedd yi fi nekkoon yor ay miracle yor ay kawtéef yor ay jumtuwaay di ko jëfandikoo ba nit ñi gëm leen ñu xam ne yàlla rek ay yàlla xam ne ñii ay mojiza lañ indi mu bokk ci yonent yi fa ma yafi mojizatu nabi ya jusu fi karamatil wali ñii ñëw feeñal ay karama di ci wàllu yi képp koo xam ne am nga bagage yoo xam ne bi nga ñëwee ci terrain bi moom nga utiliser moo xam yonent yàlla Muusa yoran yatam wa bu ko sànnee mu soppi jaan moo xam yonent yàlla Isa daa fekk ko silmaxa mu raay ay bëtam mu xool wala mu fekk ku tëdd ci bàmmeelam mu dóor bàmmeel bi koo koy na ñokket jóg wax ak moom moo xam kawtéef moo xam karaama gu góor yàlla mas a def moo xam ab yonent la moo xam waliyu nga moo xam koo mën a doon sëñ Tuubaa dina bagaasi rasulullah yi la ko aaloon gaa yi mboolem lañ doon def dañoo ñëwoon luyee ko ci rasulullah yi ba sallallahu alayhi wa sallam waree ñëw nag daa mépp mbooleem ay bagage am indaale kon lu waay am ci ay bagage ak ay kéemtaan sëñ Tuubaa ne ci yonent bi la ko luyee min hustaaral ghurru kulla man qaba gaa yu baax yu tedd yi daal seen jagle yan aman ak jaloore yi yépp sëñ Tuubaa ne ñu ngi ko luyee ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne moo di sallallahu alayhi wa sallam ba tey sëñ bi wax ne falaaxu jumlatul kiraami thabata bi ahmad alladi ljawaabu athbata mbooleem texe gaa yu baax yi nag ñoom ñépp nañ xam ne sax na jaar ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne ji ko war a texe nga sax texe mi ngi ci jaarare ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fi mu ne nit ki lu mu mën a jaamu yàlla lu mu baax lu mu tedd loo man di jaamoo yàlla boo jaariwul yàlla ci lu yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam bëggul moo tax Saalum bi fekkoon Sëñ Tuubaa ci géej gi bi muy dem ci géej gi itam ne ko dénk ma te Sëñ Tuubaa dénk ko laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah bi ko Sëñ Tuubaa di firil dana ko laa ilaha illa allahu mooy boo jaamuwul yàlla bis dina ñëw nga xam ne laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah bi mu koy firil dana ko boo jaamoo yàlla te jaaroo ko ci li muhammadu rasulullah indi bis dina jot nga xam ne muhammadun rasulullah kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy koo xam ne képp ku war a texe képp ku bëgg a texe munoo am benn buntu boo mën a jaar lu may nga jaar ci li sallallahu alayhi wa sallam indi kon sax texe ngi ci loxoom wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbal minhu wa fil axirati min al xaasirin nga xam ne ku jaar feneen daal tegg li sallallahu alayhi wa sallam indi neen nga ndax say nga ëllëg yowmal xiyaam itam ci way perte ya ci ngay bokk ba tey sëñ bi wéy ne li ahmad al muxtaari fadlun lam yura li gayrihi wa li siwaahu lan yura jëmm ju tedd jooju di sallallahu alayhi wa sallama sëñ Tuubaa ne am na ngëneel yoo xam ne kenn mësu koo gis su ko may moom keneen ku may moom it dee su ko ci gis muy sallallahu alayhi wa sallam ngëneel yoo xam ne jagle yoo xam ne daraja yoo xam ne amul ci ku dul ibnu abdullah muy sallallahu alayhi wa sallam bu sallallahu alayhi wa sallam jàllee munoo koo jeex munoo koo làmb munoo koo xool ba gisaat ko ci jeneen jëmm
jumay jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy yonente bi yàlla bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam. sëñ mi ne yaqulu ummati wa gayruhu yaqul nafsi nabiyuna alladi xayrul uqul. sëñ Tuubaa nee na xanaa xamoo ne sallallahu alayhi wa sallam moomu jëmm la joo xam ne am na foo xam ne buñ fa àggee muy ëllëg yawmal xiyaamati ku dul moom nafsi lay wax sama bopp. moom nag mel na moom sël mooy jëmm joo xam ne mooy taxaw bis penc tiitaange jaag njàqare yaag tiisuwaag musiba maag balaa baag lépp nam tol mu yëkkati kàddoom naa ummati sama xeet wi nga xam ne loolu moom rekk koy def sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi ne ku dul sallallahu alayhi wa sallam nag nafsi ngay wax. yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. moo tax bu boobaa ba mbooleem ñëpp naan sama bopp moom mu naan sama xeet gars yi buñ jàqee ñoom ñëpp moom la ñuy ak ilayka tanqaadu yawman yufhimu sufaha jamiahim ya bashiran nilta bushraw. keroog bu boobaa gars yi nga xam ne ñooy sufaha yi di woy ramm yi di woy tindi ni bisub keroog danañ dem nag ba jaaxle am gars yi defub délégation ne lii nag kenn rek a ci am pexe kenn rek moo mën a xettali jaam ñi kenn rek moo mën a def intervention suñ borom nag dal di nuy attee ci yërmandeem mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñu ne ko dann bisub keroog mel na moom rek mooy am audace taxaw ci kanam suñ borom ne ko ummati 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 sama xeet wi dem jàkkaarloog ronaales dal di sujjóot suñ borom ne ko Muhammad tey du bisub sujjóot irfan ra'sak yëkkatil sa bopp tey nag du bis bu ñuy jaamu yàlla waxul yusma waxal tey boo waxee des na la dégg ndax nopp bii déglu yow lay déglu wasal tooti laajal tey loo laaj def na la ko jox ndax loxo biy tàllal yow lay déglu wasfan tu safan gaa yaa ngi pénc maa ngi tooñkat yaa ngi waxal koo bëgg ñu tin ko ku la neex rek tey ji nu ràmm ko sallallahu alayhi wa sallam nag bu boobaa ci lay taxaw ñaan yàlla ñu atte jaam ñi loolu bu ñu ko amee grâce à yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey sëñ bi way ne wajhu nabi anuuru min badrin wa min kulli muniirin fa huwa bil matxi ximen. sëñ Tuubaa ne xanaa xamu ne jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy xarkat na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na moo gën a leer lépp luy leer moo gën a leer badar weeru badrin suñ ko waxee mooy weer wu toll ci fukki fan ak ñett jàpp fukki fan ak ñeent ñenn ñi ne ba fukki fan ak juróom leeraay boobu muy leer naññ jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xar kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a leer nga xam ne sëñ Moussa Ka wax ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy misaal ca téere boobu nga xamante ne ji ca la ko doon woy moom sëñ Moussa Ka gis nga nam misaali jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne xar kanam ba day saf weeru badru yeddin muy weeru fukki fan ak ñeent ndoxam bañam maag balak baatam nga yàllaawu nga xam ne jëmm la daal joo xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam man raama fi daara ni misluhu ajas an huwa la yaraahu wala waadu najas sëñ Tuubaa nee na yaari kër yi nag yépp a ci yem muy adduna ak alaxira ku ci sàkkoo gis kem bu mel ni sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na liberté wóor daal mooy da nga lottu mooy da nga luum mooy da nga wedam ndax nabiyuna bi kawnihi faaqal bashar wal jinna wal malaka ataanal bushar sunu yonent bi daal faw xanaa mboolem nit ñi tiim ne leen ñu ne ko ndax ci la yem mu ne mboolem jinne tiim ne leen ñu ne ko ndax ci la yem mu ne mboolem malayka yi tiim ne leen mbégte mi nu am kanu ko may mooy sallallahu alayhi wa sallam yal na nu ko yàlla fayal yal na nu ko yàlla gërëmal yal na nu yàlla fayal yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wa salaam. kon mbokk yi loolu moo nekkoon suñu jataayu tey ngeen ko doon ànd ak seen télévision Touba TV nu fas yéene ànd ak yéen nii ba ba ñuy dem ci gàmm gi kon bu ñu dikkaatee ëllëg rek incha allah dinañu wëlbatiwaat weneen lef wéyal ci jëmm ju tedd jooju sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawaana an alhamdulillahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. هذا مولدا جرى بخير ناس بالقلا وتتقبل خدمي مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم تعصيم بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معاصم
فمن يعص مولدا